jëf mbokk internet yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziaral di leen ndokkel bu ngeen gisee jëmm ji jaratu la may wax ruus naa ko présenté xanaa rek ma wax turam ci ñi ko xamul Thierno Chérif Sow gunek pël gi wala ñaankatu pël bi Thierno fan yi gaa ñi jàmbat nañ la bay bëgg a dee ndax daanaka lu mat ñeenti weer juróomi weer a ngi gise wuñu Thierno dégg naa kilifa ku mag moo la jëlee woon ci réew mi ànd ak yow ci tukki bu sori Thierno ñoo ngi lay nuyu ak fu Thierno demoon. wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin ala asrafil xalq sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam allahuma salli ala sayidina muhammadin fatixi lima axlaq walxaatim lima sabaq nasirul xaq bilxaq walhadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadri miqdaari alazim wa usallim ahlu sénégaliya wa usallim ahlu européya aynama kaanu wa li jamii almuslimin wa ahibba fillah la uxsi sanaa ala abwahi ummi wa abi xafidahum wa ala kulli maydan bi jaahi nabi mustafa wa asaabi gannaaw ba ma nuyu Sénégal yëpp di nuyu fa ma demoon muy bitim réew di nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di baalu xaq ñëpp di baalu xaq ñëpp di nuyu kilifa diine yi ni ma ko daan waxee di nuyu kilifa aada yi kenn ku ci nekk fa nga féete jox na fekk na la jox la sa wàcc waaye di la nuyu di nuyu sama waa ji muy buur xam naa ki sonnoon nga trop fan la Chérif nekk sonnoon nga ci trop fan Chérif a ngi nii sant nañu yàlla alhamdulilah. ginnaaw tukki bi Chérif fu mu demoon. waa Chérif tukki na ci ay béréb yu bëri béréb yu wuute wante béréb bu ci nekk bu ne dafa am lu ko fa yóbbuwoon rek wante dem na ci ba ci ñetti béréb nag waaw wante bu mu ñëwee duggaat na bu mu ñëwee ba mu wàccee aéroport. duggaan demaat na ci àll bi ñëwul ndakaaru àll bi la continuer direct fa nga xamante ne lu mu nekk foofu la ko nekkee lu muy def lu ne foofu la koy defee Chérif dañ ko laaj moo tax mu ñëwaat. ma dégg naa yaa ngi ba ay ginnaaw Tamba. waaw ba ma jugee bitim réew demaat naa fi ba ginnaaw Tamba. nekkoon fa dem di leen nuyu di leen ziyaara man foofu man mun nañu wax sax man moom du ma jóge ci àll bi. lépp ci diggante sunguf gasi reen lijjanti sunguf rek. wallahi buur ci laa yëngu ci bu ma sañoon ku ma yàlla booleel yàlla faj sa aaju te yàlla ñi ngi may booleel yàlla xam ne seen aaju mu ngi faju. Chérif fas gaa ngi nii fas pël moom ku wax xam ne diggante jat ak fas ak sunguf Chérif nee na ma ba tey buur du ma jatee du ma fasee wëñ. duma fase buum lii laay fase mooy der bi laay fase buur te bii paa dañu indiwaat beneen fas bu bees muy deru muus muus mel na xam nga muus bu nekkee xaaleel ku ko romb mu xàmmewul kii yaayam ak kii papam daf lay topp ñu ji fas gaay ngay ñuy topp fa la force ni muus jigéen dana topp góor bu dee góor topp jigéen bu dee patron wante jigéen ju dëgër bopp buñ la bëggee tojal bëgg la fas wala ñu bëgg la tojal ci wàllu fas dañuy dem fekk ci fu ñuy tuur mbalit mu dem ba kawe xam nga yenn sa am na jigéen bu nekkee ci àll bi xale yi du ñu xam dañuy firee ko ba pare sànni seen létt yi. moo tax ñu leen tere ñuy sànni seen létt yi ci àll bi léegi dañuy dem for létt boobu rek fas ci nit ginnaaru boo fi ay nen dina am nen boo xam du ko tojal daf koy beddi ñu jël nen boobu fas ci nit ki ba pare jël nen bi tuur ndox mi jël fas bi dugal ci biir. kolewaat nen bi. ñu suul ko wante fa ñu koy suul bërëb bu raglu la nag. ci armée lañ ko suul. waaye buñ ko suulee kooko suul de yaakaar ne yow yaay yàlla daf lay jaamu. comme ak lu nit ki dëgër bopp. waaw lu mu munti nekk ndax nen bi ginaar gi daf ko beddi daf ko xeeñ nen bu xeeñ bi la mooy. nen bu ginaar nen bu yàqu bi la. moo tax boo ci fasee nit da nga koy jàpp ndax da nga koy tojal ndax doo gis yenn saa yu mbur yi nen yooyu ñuy toj ci balaa arbitre di souffler nekkul nañ bu ñuy jënd nen bu xeeñ bi ginaar bi beddi la da leen koy digal pour ñu koy toj pour yàq kee gàllaajam bi mu def. man nag damaa def nag loolu feeling la ci nii rek luy neex. déedéet dañ leen koy jox ñu dem toj ko ba xam ne kee def na ay gàllaajam def na lépp nga jël nen bi am jat yooyu jàng. naan ay kiriix yi ay miriix yi ci jat yooyu ci moo yooyu ngay tuddi rek toj nen bi am na mbër yoo xam dañu nakare xel da nga leen koy jàngal ci wàllu français nga leen koy bindal ñu mun ko dañuy jëkkati nen bi rek toj am na nen bi ni muy tojee kee lépp lu mu defoon donte ay millions la fere ci ay gàllaajam yëpp day tojal waaw ne woon na la gu rek pël gaa ngi de Chérif lii gën la
gën gi dégg naa cangaay lu doyo war la. gën gi xam nga gën nag mënul ñàkk ci kër. déedéet. ndax mooy dëbb nokkos mooy dëbb dugub mooy dëbb lu ne. ci gënd nag mag ñi dañ ci daan sangat ku ay mbiram dëgër ñu dem gënd fekk paa bii bu mag lay doon wante bu ñu lay sangat bu ñuy tëbb sunguf si dañ koy tubbee ak illeer bii nii ndax illeer dafay béy ñaar yëpp am na njëriñ kii day béy lu ñuy dunde di defar ndax day defar ay diggante day fekk ay taraas muy béy kii tamit dañ koy tibbee nokkos ci kër ba. kon sunguf si amuloo droit tibbee ko ak sa loxo. déedéet sunguf ñi koy tibbee seen loxo dañuy juum dañoo jàngul sunguf. sunguf wu nit waroo ko tibbee loxam. déedéet mag ñi ak seen xam-xam ñàkk wóolu seen bopp lii lañ daan tibbee sunguf. mooy jël. waaw sotti ci biir. waaye nag turu nit ki la nga ko buur géwél laa koy kiiwee tibbee. di ko jàpp di tibbee bii. ndax lii dafay béy day defar. kii musta yàq. day defar kii tamit musta yàq day defar. moo tax kii alal la. ku bëgg am xaalis te fawuloo da nga bëgg ba contacter Cherif bu la sàngatee nga am. waaye dégg naa tamit ay caaxaan taxul nga jot ci de. waaw caaxaan tax wax dëgg yàlla. waaw ku caaxaan taxul ma jox ko. loo tëju loo ñàkk Cherif ku ñam gën gi xam ni maanaam daal mën nañu wax ne sa affaire baax na. déggoo ma xanaa sa wërsëg gën jeex ci aras kooku moom mënuma ci dara. ndax wërsëg dafa am kuñ ko dénk. bu nit ñëwee ci génn àdduna wërsëgam day jeex. an sa wërsëg bu nekkee am na fële génn gi boo ko sangatoo doon sa wërsëg yàlla def prépare pour jox la ko par 5000. ba utul dina def ay millions tuuru ci sa kaw te du la wàññi dara. Cherif gën gi ñam nañ ko waaye Cherif sunguf ak reen sa mbir la waaye lii boobu ba tey maa ngi gis nga di ko xumtu bi ma ñëwee laaj naa la ko ñetti yoon nangu woo ma ko wax. waaw xam nga dama indiwaat ba léegi ci cosaan gis nga gënd gi ma def ni sunguf bii ba léegi sama loxo amul droit dugg ci biir gënd gi. boobu ba tey. waaw bant bii moom laay yëngale moom laay defaree sangat bi. càngaay li bant bi moo ko war a defar. ba mu pare. sangat lii moo ko war a yëngal. loxo waru ko laal. loxo waru ko daal léegi nag Haalpulaar di naan ko burgal ci lii la Haalpulaar di dagg burgal pour boo fa demee mu mun la defaral njaru soow boo naan. njaru soow boobu nag même doon am nañu ganu président ñun ci lañ koy defaral ndax loolu la ñu am. wante burgal boobu am ay koñ mbir a ngi ci bant bi la ñuy dagg pour defaree ko. léegi nag maam yi tànn dagg bant bi di ko defaree sangat. xam-xamu cosaan buur lu riis la. fii boo tukkee nga xam ne xam-xamu cosaan lu riis la. léegi ki koy sangoo moom tamit loxoom amul droit dugg ci. ki koy sangatoo loxoom am na droit dugg ci. ndax moom moo ko moom. ndax pare na ba pare ndax defar nañu li ñuy defar ba pare. jat yeeg lépp aw na yoon. dafa mel lu awar laboratoire nga koy defar sol ay gants. Cherif li mu xam ci sunguf ak reen bari na waaye li mu xam ci turu yàlla wàllu lasraar wàllu xaatim wàllu ñaan yàlla waaye dafa mel ni Cherif xam-xam boobu li mu koy dajale yëpp du wan gannaaw sunguf ak reen lu waral lool. boo xam nga Sénégal dafa yàkkamti te nekkul sénégalais rek yàlla moo ne xulixal insaanu min ajalin bind naa nit mu nekk ku yàkkamti yàlla moo def loolu. yàlla moo ne bind naa bani aadama mu nekk koo xam dafa yàkkamti yàlla waxoon ne Moussa wa ma axjalaka an xawmika yaa Moussa yow Moussa li sa faiblesse rek yàq seeni nit da ngeen a yàkkamti. moo tax saamir yu def leen gàllaaj bi mu leen def ba jàpp say nit wëlbati leen ñu ñëw di ko jaam ci xërëm mooy saamir yu fa axraja ilayhim jasada lahu xuwaarun fa qaalu haada ilaahukum wa ilaahu Moussa fa nasiya saamir yu defar. ndax saamir yu ba mu nekkee xaleel dafa daan gis façon Jibril di ko romb. ci tànk yàlla daan tibb nag di denc suuf su noonu ba mu defaree affaire ba mu taxaw def ci sànni suuf si affaire bi def mboo comme ni nag di wuune léegi nag loolu la kii mooy leen Moussa demul ci yàllam ja dafa fàtte fii yàllam ji mu ngi nii fa nasiya kon mystique yàgg na mystique du tey. mystique du tey Cherif lu yéeme ngi nii. mooy ndaa wala ñu gën ko xamee sax ci njaq. waaw njaq yaa ngi nii
nay nit di nangu sangatoo njàkk wala ñu leen defaral ci njàkk. ñu moytoo def cangat ci suuf. xam nga lu tax nit ci suuf la jóge te suuf lay dellu ci suuf lañ ko bind ci suuf lay dellu lii suuf lañ ko defaree ak ban. garab gi ngay wut di ko defaral nit ci suuf la nekk. léegi lépp la na delluwaat suuf même booy sangoot suuf lay delluwaat. moo tax lépp la naturel. loolu secret bu doy waar la. mbir la. xam-xam am na de buur. da ngay xar rek bañ a liggéey. wala liggéey tënk la. wala nga am ko wala nga bañ ko wute nga taayal. wante ku teew ak sa kiliyaan. wut keneen ku ko defal. ñu defaraat toogaay bi. ñëpp mën nañu am jàmm. ñëpp mën nañu am jàmm. wàllu ngóora dem nga ba jëfal ci ceeg ay naar. te boobu sax nga gënoon a tuuti. ñu waxtaan ci jëflante ci. sa garab googu man gisaguma ko man wàllu ngóora sincèrement gisaguma ko. waaw lu may nëbbu lay doon. ndax dama cee ñamoon lu bëri. waaw dafa nekkul garab gu may caakaane. ñam millions yu bari. waaw ci garab gi dama ci waaw garab gi kam wax dëgg yàlla dama ko yëkkati jox ko naar. yow xam nga ni mu demee aajuwul ndax booy nettalee. yàlla moo yeeyoo lahu sana yàlla rek moo yeey kañu. boo kañoo rek lépp lu nekkoon ci sa biir ci suduriya bi dafay génn. moo tax kañu amul solo dañuy bàyyi na rek wante ngóora daal yaakaar naa ne kam ragaluma ci kenn daal. fan yi li gaa yi xewal mooy koo ci jox big ak fëy rek wala fëtër ak fëy rek mu taxaw ne day wax ci wàllu vidéo ak wàllu asraar. waaw mun naa ko yoo xam nga ci dara. waaw bëri naa ñu ma fi gàggante xawaatim Souleymane yónnee la vocal yi. xawaatim Souleymane waaw. loolu moom nekkul lu ñuy werante. non xawaatim Souleymane beeg musallasatul Ghazali yeeg murabba yeeg muxammas yeeg wallaay ku ci ñëw mun na ci baytu yeeg xutbu yeeg law yeeg gis naa programme yu bëri. lenn lu ci nekk xam naa ko wante temps ba muy jël bu nekkee liggéey kan nga xaw ma nag da ngay wone fekk liggéeyoo. wante bu nekkee da ngay wone ngir bëgg liggéey. lasaraar temps bi muy jël pour nga liggéeyal doomu aadama yi gars yi kii wuñu ko Sénégal nit ñi dañoo yàkkamti. te lasaraar dafa laaj liggéey. ndax boo daggee xawaatim talsam nga dagg ko wutal ko rawxaan daggal ko rawxaan loo xamante ni da koy accompagner di ko may doole muy rawxaan bi. rawxaan boobu yenn saa yi nga talsam ko compter ko la rawxaan bi génn la tur bu rëy boo xamante da nga ko war a wér à partir de minuit ba 2 heures doo jeexal. te boo xëyee da ngaa war a accueillir ay clients. te affaire bi dafay metti lasaraar. lasaraar mag ñi rek ñoo ko mënoon liggéeyee. ndax dañu daan béy di dunde dugub tool ba kër ga jàkka ja. kurus ga. ñoo mënoon liggéey lasaraar boo demee ba bëgg commencé liggéey lasaraar doo toll fi ñuy toll di voyager di dem fu ne. bu bëggee liggéey lasaraar xanaa nag yenn saa yi nga jël benn talsam werd ko ba mu nangul la. nga am rawxaan yi ñu nekk say taalibe lu la neex nga def loo leen. waaw ndeysaan am na turu buur ni muy réyee ñëpp xam ko su ma bëggee talsam turam dinaa di aw ci fànn yu bari. te asmaan yi du benn. biddéew yi du benn. même ba ci riix yi maanaam ngelaw yi du benn. ar riix ngelaw yi toujours day xëy xawaatim day xëy comme ni ngay xëyee yow. xawaatim am na xool xawaatim Souleymane am na dimanche am na samedi am na altine am na alxames am na talaata am na jour yëpp jour bu ne ak fi ngay duggee xawaatim Souleymane te pourtant ñu bëri xam man damay tiim sëriñ di bind xawaatim Souleymane moo koy xool feneen di ko bind da koy bind comme ni nga ko gisee ci kayit bi comme loolu la arab naan kamatara comme ni nga gisee rek ngay defee. recopier français naan recopier yow xamoo li ngay def dañ la woon rek nel boo defee lii déedéet lasaraar laaju loolu xam-xam alxuraan dafa laaj sa jaamu yàlla jàngom alxuraan laaj sell laaj tamit wérdu ju bari te wérdu jooju man de ku ñëw mun naa la daggal la nga bëgg bu nekkee sëriñ nga bu nekkee ñeme nga wérde bu nekkee da ngaa jaaxle ak sa client ñeme nga wérde ma ñëw daggal la affaire bi jox la ko nga wérde sa client yaa xam loo leen waxaale yéen ñaar nag.
mu ngi noonu xam-xam gëstu waaye xam tey xamle Thierno Chérif Sow gonek pël gi waxoon naa leen ko gëj defi saa bu ñëwee damay wax ne gaañi dinañu gàggantiku sëñ bi ñu wax ci benn actualité kaawu Ousmane Sonko Adji Sarr Adji Sarr dem na ba jigéen ñi ñuy wax ni que les femmes du bois sacré di ay mbokk Ousmane Sonko tëkku nañu ko. xam nga man dañ ma ko leeralal rek wante man moom kiiwu ma ko bu baax xaw ma ci bu baax lu bari dañ ma ko leeralal léegi li ma ciy tontu rek mooy na jug nag. moom Adji Sarr. waaw ba mu ba boppam ndax yàlla mooy nattu nit. liñ la tracel pour nga aw ci pour nga ñàkk ci bañ aw day xaw a difficile. wante ñoom tamit man de buur ku ma tëkk du ma tiit. wallaay ba mu tëkk du ma tiit xamul tax. tooñu ma la. waaye moom dafa jiñaate te li mu jiñaate aussi metti na kële ay bokk moom tamit fi. loolu tamit problème la ci. wante kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar ndax kee bu nekkee Sonko am na problème au public. mooy ñam ko sikkal ñoom. ñam yaakaar nañ ñoom ñoo ko def xaw ba xam ñoo ko def yàlla moo xam allahu alam am na foofu problème moom tamit ndax du kenn la ko sikkal bu nekkee ki nga wax tamit femme bi moom tamit am na ñu koy tekku. moom tamit am na fa problème kenn ku ci nekk tamit foo xam te yaakaar fa te mun fa dem boo fa demee yàlla na yàlla defal jàmm. kon jàpp nga ne que mbir mi affaire guerre mystique mën na ci dugg. waaw nag ba àdduna dawee ba àdduna sosoo ba léegi waxuma la fii ñu toll de ñun boo fekk na ñun ñëwaguñ Adama ba àdduna sosoo ba léegi guerre mystique daf mus a am. pour rek nga noppalu. ñun xamuñ dara ci mystique. balaa nga xam nga tukki. mbiru Ousmane Sonko lu la ci yàlla war. waaw wax dëgg yàlla nit da ngay wax dëgg te yàlla rek moo tax gëstoo guma ci lu ma yàlla di wone dara ci ay mbiram waaw gëstoo guma ci dara wante nag su ma ci gëstoo ñu toog man ak yow du ma la ko wax au public ci suuf laa la koy wax waaw ci suuf laa la koy wax du ma la ko wax au public dinaa la ndax yàgg naa la wax ci suuf ci dama lay jël suuf ndax yàlla dafa waxoon ne alladina yunfiquuna amwaalahum bi leyli wa nahaari waxoon na sax boo leen di joxe seen alal di jëriñaate dee leen def ko ci guddi ba pare doogu tudd bëccëg boo leen mënul def guddi nag ngeen doog a def bëccëg. mbiru Macky Sall ci wàllu ñaan. am na ay punkal yu ko dar de. wax nag gis nga nag nit moom li nga xam ngay wax wante nag. yéen pël yi punkal yi Chérif. waaw gars man maa ngi la ciy dégg de. wante gars yi waaw jàmm na ñaan nag. Chérif maa ngi la ciy dégg de. xam nga waa ji dama lay wax rek li ko dar moo garaaw. ma ne maa ngi la ciy dégg ci ñaan yooyu entourage. buur lépp mun a nekk nag wante nag yàlla baax na nit de moom xam nga yàlla mooy joxe nguur. waaw moom rek moo ko yeew. xam nga nguur al mulk bu arab ne mulk. kenn yeeyoo ku dul borom bi. xoolal fan nga xamee ne nguur mbir yàlla la. xool bu la ci cofalee tuuti def ko ci compal lu toll misqaala zarratin tuuti la ko ci compal. lu catuwee ay motaar di la darak fooy génn yow yaay ànd ay nit ak doo ànd ak kenn nga nekk buur féete kaw wante gis nga bu ko soobee pour mu dindi ko loo am mystique yaay gën a soof ñëpp. ñëpp ngay soof. nit nag dina am ñaan fam ko tolloo wante nag bu demee ba ne yàlla ne tey nag moom ñaankat yëpp laay effacé. tey moom damay wàcc Macky Sall rek yéegal keneen. boobu buur day gaaw. lu gaa yi rëdd da koy faral. Chérif lay tax ci yàlla dafay liggéey ci ñetti alam. alamul malakutiya alamul arwaaxi alamul ajsaadi ci ñetti alam yi la yàlla di. maa ngi dégg xam-xam waay. bu ma la yëgal. buur yàlla dafay liggéey ci nu garaaw. wallaahi al-aziim wallaahi. ku ne yaalamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu nee na li ngay jax-jaxal te programme goo ko sax xam naa li mu doon. kooku nooy def ak moom buur. wante nag ñaan bu nekkee rek ñaan est-ce que président mos na fi aw kooku ëpp ñaan. wala ku bokkal tey nga nekk président te yaa ko fekk yaa ko ëpp ñaan est-ce que am na. moom le président Macky Sall. waaw est-ce que am na. wante nag nit ñi ko topp di ko maanaam bëgg nekk ñoom tamit ñoom nekk président. yàlla rek mooy fii nag buur ma wax la yàlla bu nekkul woon adduna bi ku jeexal mu jox keneen adduna bi du continuer di. wante léegi noonu lay def maanaam boo demee ba nga xamante ne buur mi léegi dem na en faillite léegi il fallait que yàlla day wut keneen ku mel ni buur koo xamante sax day indi yeneen innovation yoo xamante ne buur xamu ko woon
mu laaxaale ko ci pour adduna bi mën a continuer yàlla noonu la liggéey adduna bi. macha allah ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàllee mooy leen kii beneen yonent du ñëw nag wante nag dinaa teg koo xamante ne yonent bi def na ci moom ay jikko muy Abu Bakrin Siddiq mu tuutu ko jékki-jékki Abu Bakrin dem bay waaj a dem yoonam mu ne déedéet Omar mii amoon na jikko yonent bi wante am na samay jikko wante nag am na dina ci indiwaat leneen Omar ñëw nag indi yeneen innovation jël armée bi defar programme yi comprendre nga defar palais ñu naan ko buur bi moom tey mu amay tur keneen moom tey mu jeexal Seydina Ousmane ñëw ki takkoon alquranul karim ak ay moyen nam ak yëppam ñëw defaat den innovation yàlla la soob yàlla addunam bi noonu la koy tracé kenn ku ci nekk boo ñëwee dafa am loo xamante ne dafay ñëw nga mission booy motal bul yaakaar ne yow rek yaa ko mun keneen dina ñëw ku xamante ne yàlla daf koy may doole soit ko mu nekk nit ku baax ku xamante ne ci biiru iblis ci zulmaan yi lay liggéey wala nuuraan yi imam beeg woykatu musique beeg ñëpp a ci am de xoolal tey Wally Seck a ngi fii Youssou Ndour a ngi fii Youssou Ndour buñ demoon ba gistuñ ko tamit Wally Seck bu demee keesoot bu wootee ñi dañ koy wuyu loolu rek moo fi nekk loolu mooy addina de ku fi nekk ruwaa daa den ci mbur ñi boo demee ba nga xamante ne mënutoo keneen mooy jóge fa léegi ñi naan dafa am mystique lu ne day am mystique ndax instant boobu yàlla pare na pour jàppale ko fu ne day dugg ci programme yi yàlla de ko wan nit ñi mu ñëw ci borom alal yi ñëpp jàppale ko mu ñëw daan la léegi yow ñi ñi fàtt la moom muy dox ay mbiram jékki-jékki moom tamit dem ba mënatul yàlla remplacer ko wut keneen yàlla macha allah mu ngi noonu waxoon naa leen ko jataayu xam-xam la jataayu njariñ la faj yàlla mën loo nag ko ci wàllu ñaan yàlla ci diggante réer ak sunguf ak i xaatim gis nga li mu ci wax ak ni mu ko waxee Chérif looy tàggu ni may tàggoo rek toujours ni ma daan tàggoo buur mooy ñu defaraat jikko yi defaraat xol yi waaw nit ñi dafa mel ni seen soxla yi moo leen di ñëgloo kenn ku ci nekk dangaa jiital sa bakkan te yàlla waxoon ne falaa tad'ab nafsuka alayhim hasaratin bu bakkan di dem ci ay perte ndax inna allaha alim ma yasnaun toujours ma wax ko xam naa li ngeen di jëf ci biir ak ci biti ku la yàlla booleel muy sëriñ baak muy keneen ak muy keneen rafetal sa diggante ak moom bu rafetalul ngeen xaar fële rek tribunal bu mag bi kam day ñëw rek pour fële buur ñëpp fay dem te kenn ku ne da nga réglé fi naan limanil mulkul yawma jour boobu buur yawma tubla sharaa'ir fa maa lahu min quwwatin wala nasirin kenn ku ne da nga réglé buur nañu defaraat jikko yi defaraat toogaay yi ci côté politique bi buur benn ci côté sëriñ si ñaar buur ci côté nekki ni ñett ci sëy yeeg yëpp buur xoolal soo xëyee li nga am ci ay kaawu programme ay sëy yu yàqu ay wor du kenn xamul lu mu doon ñi ñaa taalibe yaa ngi war sëriñ si politique yaa ngi warante seen biir député yaa ngi warante seen biir programme yaa ngi warante Sénégal yàqu na buur ñu naan jamono yàqul naaj bi amoon dem moo am ker bi amoon dem moo am nit ki rek mooy yàq boppam yàq na nañu defaraat toogaay yi daal man daal loolu laa wax in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi ma waxaat beneen affaire ñi woo Chérif duñ ko jot nañu insister rek yàlla baax na képp koo xamante ne Chérif war na la jox sa ñaan bu nekkee rek yaa ngi fi nekk ko àlaxira dañ ko jot. incha allah voilà.